Touba Mbacké foofu la ca Alieu Touba Alieu moom kon ndaw loo xam ne nii dañu ko daal di jam pàkk mu jaar foofu la daal di ñàkk bakkanam ki nga xam ne nag moom moo jëf-jëf jooju la dafa daal di daw ba tey kenn tegu ko gët ñu jox ko ceeg Mamadou Mokhtar Sarr mu jukkil ñu ci lu gën a yaa Matar ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay fay Pape Maguette comme nu nga ko waxee mbir yi mu ngi am léegi matul sax daanaka fanweeri nit yi benn xale boo am lu toll ci fanweeri at yu yëpp mu ñàkk bakkanam xibaar yi nga xam ne jox nañu ko nag wax nañu ne mbir mu ngi xewee ci arrêt bu njëkk bi nga xam ne digganteem ak gendarmerie bu Belel daanaka 300 mètres dong lay war a toll ñu gis ne nag foofu la ñu ko jam ak ba mu ñàkk bakkanam am na ñenn ñoo xamante ne xibaar yi ñu taataan foofu tey ci béy wax nañu ne dañ na xeex mu ak beneen xale kooku nag ba léegi dafa àbb mbooy gi kenn gisu ko ñu ngi koy wër gannaaw ba mu defee jëf jooju ba noppi jamono wax ak yow léegi gendarmerie jël na ko sapeur jël nañ néewam parce que ni ko yóbbu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba xam naa sax yeggaguñ mu nekk mbir moo xamante ne nag ñu bari ñu ngi koy ñaawlu parce que nee nañ arrêt bi des fois dañu fay seetlu yu ni mel ay xiiroo ngaayoo ay xeex yu bari ay jàppante loolu nag moo tax askan wi di ñaan ñu gën a taxaw ci dëkk bi gën a leeral lamp yi gën a xeex ñàkkum kaaraange gi rawatina ci dëkk bi moom moo di Touba Alieu nga xam ne soriwul dara ak fi nga xam ne fare yi amal màggal gi nga xam ne genre arrêt yooyu nga xam ne des fois oto yi dañ fi apprenti yi des fois dañuy jàppante muy ama yenn fitna yoo xamante ne day faral di juddu loolu nag daal moo fa am léegi nii la matul sax fanweeri simili Modou Baye Fall jam nañu ko ba mu ñàkk bakkanam daanaka dinañ ci xibaar yi di ñëw dinañ ci gën a xuusaat gën ci am yeneen i information waaye daal li wér mooy ñàkk na bakkanam sapeur jël na ko yóbbu ko hôpital Matlaboul Fawzeyni ci morgue ba ki nga xam ne moo def jëf ji moom ab na mbooy gi ñu ngi koy wër gendarmerie